la ilaha illallah allah allah baay sawmi mooy taxi bi lan tey lan la mooy koor koor nag taarifuhu dafa am ay sart yu war ak ay ponk yoo xam ak ay ponk ak ay sunna ak loo xam ne dafay yàq koor mu ne asawmu koor huwa al imsaaku an jami al muftiraati min tulluu'i fajri ila qurubi samsi bi niyatil ibadati lillahi taala mu ne koor daal mooy da ngay ngëbu daal ci lépp loo xam ne dafay dagg koor gi da ngay ngëbu ci lépp loo xam ne dafay dog koor gi wala ma ngay bàyyi lépp loo xam ne rek day dagg koor gi danga koy bax min tulluu'i fajri la ko dalee ci xaruk fajar ila qurubi samsi jëm ci jëm jant bu sox waaye nag bi niiti ci ànd ak yéene ibadati lillahi yéene jaamu yàlla dañ koy yéene nag def ko muy jaamu yàlla taala mu koy mi ndax yàlla moo ñu ko sant mu ne ba tey hukkumu ak tey koor asawmu koor asawmu ramadan war weeru koor waajibun aji war la ala kulli muslimin ci yépp jullit bu góor wal muslimati ak jullit bu jigéen lu tax li qawli taala ci waxi borom bi nga xam ne borom bu koy bi nga xam ne moo wax ne yaa ayyuha lasina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lasina min qablikum laalakum tattaqun ci suratu baqara aya 183 yàlla suñ borom bi wax na ne mu ne koor lu war la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ne koor lu war la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen ngir wax yàlla ji nga xam ne ma wax ne yéen gaa yi gëm alquran waral nañ ci yéen yàlla farataal na ci yéen koor comme ni nga xamee ne noonu la ko farataale woon ci gaa yi nga xam ne xeet yi nga xam ne jiitu woon na leen laalakum bona yelloo woon ngeen tattaqoon na ngeen di way ragal yàlla bon koor li mooy bijji ci doomu aadama mooy ragal yàlla lay bijji kon du ne ñun rek ñoo koor waaye xeet yi jiitoon yàlla digaloon na leen koor ba pare ñun itam yàlla digal ñu ko comme ni mu ko digaloon xeet yi jiitoon kon koor farata la surutu wujubihi sart yi nga xam ne dafa war ci koor kon mooy islaam al islaam fokk nit ki nekk jullit boobaa sartay koor mooy fokk nit ki nekk jullit kon falaa yujibu alal kaafiri bon ku di jullit bon woor waru ko ñaareel ba mooy la al buluuqu mooy koo xam ne fokk mu marsuur mu ne mu mat mu kalaf kon loo ci déggee falaa yajibu ala saqiri kon warut xale walakin yuhmiru bii li taxawadahu waaye li yettaxawadu waaye nag nañ ko digal mu koor ngir mu min ko kon kooram nga du ne dafa war waaye dañ ko koy digal rek ngir mu min ko ñetteel ba mooy alxaqalu mooy bokk na ci sartay koor nit ki xam xel kon warut falaa yajibu alal majnuun bon ki dof nga xam ne xelam nekkut ci moom bon koor waru ko ñeenteel mooy alqudratu mooy ki nga xam ne dafa am kàttanal koor kon loo cee déggee kon falaa yajibu warut xallaa ji si ki nga xam ne dafa lottu ba mënta koor kooku ban wàcc na ko kon daal sart ci koor sart yi nga xam ne dafa war ci koor mooy buñ la ko laajoon da ngay wax ne mooy ñeent suñ la waxee ne ban ak ban la nga ne al islam mooy fokk mu nekk koo xam ne dafay nekk ci islam diinam di nekk diina islam buñ la waxee ak kan nga ne al buluq mooy koo xam ne dafa mat mu kalaf mooy ku mat mu kalaf bon loo cee déggee bon danga cee déggee ne ki matul mu kalaf bon waru ko dégg nga ne ñu ne la ak ban nga ne la ki nga xam ne dafa am xel ñu ne la bon ki am xel moom la war bon nga déggee ci ne ki amul xel bon waru ko waaw
ak ñu ne la ñeenteel ba mooy ban nga ne ñeenteel ba mooy ki am kàttan ban loo ciy déggee mooy ki nga xam ne amul kàttanal koor bu kooree dafay loru su boobaa kooku koor waru ko kon ñeem ci boobu ba suba jàmm insha allah suñ ko doole ñu doole at ci leneen allahumma salli ala sayyidina wa sallim la ilaha illallah